waaw loolu nag lu mat a taxaw seetlu la mel na ne mën na ko tuddee ab zaahira ko mu ne ko mën a tuddee ndax nit ñi moom dañu may def polémique loo xam ne mën naa am tax léegi du ko jar mooy gis-gis bi ñenn ñi am ci jàpp ne xëy na du ma ne sax ñenn ñi ndax day mel lu yaatu ndax ci kenn laa ko déggeegun wax dëgg yàlla kon rafet njortu la kon naaw la ci doxinam waaye nag xam-xam it xam-xam la ay xalaat it ay xalaat la ay afkaar la muy ñi gis ne day mel ne al ahzab ak al awraat bokkuñ benn ñaar li ñu tuddee nusqa xafifa xaatam ñu jàpp ne xafifa kaamil ak xaatam al werdul xaatam bi mooy werdu dëgg-dëgg bil mafhumil xaas wala bil mafhumil axas ci ni mu ko waxee bu dee xafifa kaamil nag ay ahzab la loolu moom wax dëgg yàlla doonu lu ñuy jàpp ci ay anam yu bare bari te boo déggoo ki ko wax it fi mu dellu day mel ne istidlaal bi dafa ndotal al jaanibul aqli rek ci gisin loolu nag moom diine ak sofiyanke benn bu mu ci doon daanaka doxewut noonu ndax bu dee ci mujj gi dëgg la nitu yàlla moom lu mu gën a jëm kanam bu fekkee xas na bàgg ci maqaamam gis yéen saa salaam yaqazatan laa man kooku lu mu gën a jëm kanam rek ay maqaam day yokk bu ko waxut ak bu ko waxee bu dëkkee lekkee na dëkkee ne rawit day mel ne famille toll na fa ba noppi day wi waay dut dëpp wali bi nga xamee ne ak njëlbeenam mën naa gën ak mujjam mooy ki nga xam ne aggul ci maqaamam gis yéen saa salaam yaqazatan laa man loolu moom lu ñu xam la ke xas ba gis ko yaqazatan kooku noppi naa yàqule ku noppee yàqule nag day mel ne saa yu xëy day yokk rek daanaka mëcc bu jeex ci yàlla duutu bàkkaar yooyu si Musaa ko doon wax ak naan kat man duutu tàggoo bàkkaar fu mu ko xeeti yooyu yu mel noonu lay xaw a junj tuuti kon wér na ne sëriñ bi ci mujjam ci njaareem ay mbiram day gën a gonfale day gën a kawe di gën a màgg di gën a rëy lum laal barke ba tey du bokk ak jiitu waaye nag lu bokkut ak isne bokkut ak ndigal mi ngi mel ne alxuraan rek kon xam ne yéen sam lu mu gën a jóg day gën di mat di gën a kawe di gën a yokk ci daraja waaye la ko yàlla joxoon ndigal ci mu jotoo ko ci njëlbeen ak li mujjee jotal ëppante wuñ ay maqaama ndax gis nga ne xaj ci at yu mujj yi lañ ko farataal koor ci ndorteel gàddaay gi lañ ko farataal jihaad ci ndorteel gàddaay gi lañ ko farataal ahkaam yu bari ci ndorteel gàddaay lañ ko farataal julli ci njëlbeen ak nubbuwa gi lañ ko farataal te ñëw na ci xadis yonent wax ne julli la yi njëkk a peese ci mbiri jaam bi bu baaxee lépp baax bu ko ne la ca des bi jurul am yaakaar julli it moo ci am àtteeb ku ko lànk def ñu ray ko bu dee koor ku ko lànk def kenn du ko rey xaj maaka ku ko lànk def kenn du ko rey asa ku ko lànk def mën naa xeex ak moom waaye yuru àtteeb dañ koy rey comme nii dañ koy jël xon batan daal waaye juru at yooyu ba juróom misaal moo kon ndigal yi yàlla njëkk a joxe ci lorteel nubboo ga ak yim ko njëkkee ci njëlbeen nubboo gi wuute woon nuñ leen di jàppe yëpp ndigal yàlla loolu nag mooy awraad nitu yàlla it xanaa moom mu tàqali leen boppam ne bii xisbu la isnul am laa ci joxe bii werd la waaw waaye fekkee tàqalilu ko boppam moom déedéet te yaakaar naa giseetul fenn fu suñ bi binde ci werdul xafif wala kaamil ne ay xisbu la du ay awraat bal da ciy bind sax ne hada huwa al werdul maxuudu min allah bi waasitati rasul ali bi ali ila axiri bind ko comme noonu kon suñ bi boo ko tuddee boppam werd wa bu ko tuddee nag werd am ñaari mafhum xisbu werd la bil mafhumil xaas am waaye werd la mafhumil xaas loolu ku ko bëgg a tàqale nu taalibu ko bi dalil dañuy soxla ngeen nuyu dalil boo xam ne da nga naan fii la sëriñ bi waxee ne kat xafifa kaamil xisbu la werdul xaatim mooy werd waaye lam bind ca werdul xaatim hada huwa al werdul xaatim al maqsum bi rasulil xaatim mooy nam bind hada huwa al maqsum rek fu mu def werd dafa bind kon nag yow bëgg a tax yéen ne werdu gii lii la jublu werd muy xisbu werdu gii la muy werdu yow la ñu indi dalil nga woon ne fii la ko suñ bindaat loolu lu ma tax xam la ginnaaw ñetti na yëpp kaamil bi xafif bi xaatam bu ci rek si mbiri bind hada huwa al werdul maxuus min allah wax dëgg yàlla yow mi ko bëgg a tax yéen ne werdu bi jublu ci werdu xisbu la jublu yaa war a indi dalil benn ñaare bay mooy sëñ Modou Lamine Diop Dagana ku ne xam na ko ci nim lu muy sëñ bi aminu sirr la woon jaxasu sëñ bi lool yàgg ak moom lool xam ci moom loolu muy ñu rafet ci moom njort bind na ci àll Ighna wa hadith fi xabaar Ahmadul Xadim indi si yi xafif tudd ko ay werd booba moom sax bi li gën a yéem mooy ca Ighna werdul xaatam bi tazyil zeydu la ko def zeydu la mooy mbicc mooy am ñambaas moom noonu la ko def am ñambaas ni sëñ bi daana ko jox ñi soog a jóg xataa yataraqa wa yataqawwa bu ndee ba tàmbali dëgër soo yokk yéeg soog a jël yéen awraad yi ci des
loolu ba tey kon loolu leer la si Modou Lamine leeral si Modou nag jàpp ma ne si Modou Lamine nit dana am benn fatxu ci werd yi loo nga xam ci wàllu wi jàngat nii léegi nag mber mel am na yàlla koy jare koo soob waaw waaye jàpp ma ne daal ci wàllu diraasa ko ilmiyan yow jàpp ma ne nit dina ko ci jiitu moom si Modou Lamine wax dëgg yàlla ndax ci ñi njëkk la bokk ñi ko jëlee boppam seen bi ci la bokk nusxa yëpp nag ba ci biñ joxoon suñu Mbàkke Buso nusxa siram wuldi ismu wuldi afa ahmar ñëpp ay nusax yu jóge li sof si ñoom sotu jaxate ñëpp seen nusxa yi ñu ci bind ndoor see boo leen ci tàmbali bi liñ ci mooy haza huwa al-wirdul ma'quus min Allah loolu sëñ bi di bindal boppam ci mbindum loxoom sëñ bi nga ciy gis kon nag ku bëgg a dikk na ne du werd bi xisbu la da ngay indi dalil nag wax dëgg yàlla dañ lay sàkku nga indi ñu benn bay na bu leer naa ñi kon loolu daal du luñ war a laam-laamee am maa nag mujjug sëñ bi ci la génnee werdul xaatam te boo fekk ne mooy xaatamatul motaaf wër na ba toog nag di war de aña ab añam fa la gën a feese ba lu mu génne loolu moo mun ci sikki sàkk waaye loolu mën naa feeñ ci xasida yi feeñ na ci it moo tax mu bindal ko boppam ca nem ne maa katabtuhu baax na xamba shahid naa bi karamin li ma bind ginnaaw xamba shahid naa bi karam bokkute la ma njëkk bind avant loolu bokkuñu te téewut yu njëkkee ba tey mi ngi fi di def li muy def ci taasir def li muy def ci jeexit toll fi mu toll ci maqaam ak ci martaba waaye moom daal tafaawut bi am ci diggante ay mbiram ay ndigalam ay awraat ay ahzab ay xasaay li muy joxe tafaawut ba moom moo koy nassal bu ko nassalut duñ ko mën a àtte ñun awraat yi mu gisu moom fu mu ko tàqalee ne xafis ma kaamil xisbu la xaatam bi mooy werd bi déedéet xasida yi daal saxal na ne la ma bind laataa xaama shahid naa bi karam bokkul ci nangu suñu borom gi ak la ma bind ci baax daa xaama shahid naa bi karam loolay wuutege moom moo koy waaye du ñun ñoo koy xam ñun moom taasir bi mu am ci yow ala kulli daal daf koy am rek di wéy lam bind avant lam bind après noonu lay demee moo tax bu dee ci awraat daal luy moom wax dëgg jàpp ma ne wax duñ war a kii loolu yëg-yëg la ki ko wax na damay jàpp ne xam nga nit moom ñaare dex ga la gànt rek ngay jàpp moo di dex li ñaan mbër ka la jàggi rek ki la jàggi teg suuf rek ngay jàpp ne mooy mbër ginnaaw ki ko wax kuy góorgóorlu la day jàpp ne kon am na fu mu jaar xaatam ba am ci xayma lu mu ci yëg loolu tax mu jàpp ne moom rek ka di werd waaw ndax kat nit fi ne moom boo ko joxee pot ndox bu mënta jeexal bu naanee jàpp lii rek ka di pot waaw lii rek ka di pot ku kenn mus samay téeméeri junni ka xëy may ko téeméeri junni day jàpp ne yow rek ka di tat moo tax sufiyanke yi am luñ nangu lool kuy dox ñu yëg ne yaa ngi dox da nga wax ci mbir loo xam ne dañuy jàpp ne loolu yow la concerné yow yaa ko jàpp ba yàlla defal la ca taw feex nga am ca loolu tax nga jàpp ne lii rek a fi ne xëy na kon ki wax lii dafa téye xaatam dund ak moom lu tax moom ci yëg-yëg bu doy ne mu jàpp ne xaatam rek a fi ne xëy na waaye ku yëg xafifit xafif la ko yëg ku yëg kaamil la ko yëg waaw ku yëg ci leneen la ko yëg mi ngi noonu loolu laa xam naa ci gàttal loolu lañ ci mën a tënk waaye li ma bëgg a leeral rek ci gàttal mooy njëlbeenu waliyu bu àggee ci maqaamam xutbaaniya àgg ci gis yoon sansam jëxëran njëlbeenam du bokk ak mujjam mooy gën a fees moo tax alaaji ne sëriñ bi ne waa umur yi idal jinaani aidu loolu mi ngi ba tey xaatimatul maxaas ci jaawartu kon ak njëlbeenam ak waaye nag bu dee ci li ko yàlla digal moom moo am sañ-sañ yu jëfandikoo mu ko soobee lu njëkk la ak lu mujj la moom ñooy yam masante gàggante ko ci kuma du tudd turam ci diggante xaatam boobu bi ma koy soog a njëkk gis daa ko jëfandikoo mooy la xat daal dama am na wax ku ma dafa alxuraan de dara tuutiwu ci waaye ci wàllu werdu day mel ne xafif ñoom ñii ak kaamil laay gën a am dawku ci lay gën a am yëg-yëg ci xaatam ndax xaatam la xat jaakum naa mu waaw waaye duñ xool loolu ne bi amul ay istixfaar amul ay salaatu ala nabi aaya la xat jaakum bi la bu dee xafif bi am na aaya la xat jaakum am na ayatul kursi dégg nga am na salaatu ala nabi am na istixfaar am na nangam waaye nag yow li nga xool mooy izni bi ngay gëm ne kii la ko jox bu doon jàngalu benn fatiha ak mu lay jàngalu kaay bi lépp ñooy yem ci ndax izni bee tax ndigal li mooy tax noonu lay demee kon daal lii wax dëgg yàlla ku settantal ni siñ bi bindee da nga xam ne mi ngi noonu ki koy wax na may naa rafet moom jot jàpp ne xëy na yëg-yëgam ci la waxe xëy na it xaatama ko jàggi ruur ndax dégg naa mu wax ci moom ay tolluwaayam xëy na waaye daal li leer mooy sëñ Lamin Jóob Dagana xaatam bi zeyli la ko tudde tasyil maanaam loolu sax am na ak wuute ci suñu diggante ak ñenn ñi ndax xaatam ko ku bëgg a def maaxuus da nga koy jëfandikoo ci waxtu ñu xam ne maaxuus muy suba ak ngoon baax da solaati sopp wa baax dal xasr ñaar yooyu ku ko bëgg a def tasyil nag mooy nga yor xafiif wala kaamil di ko jëfandikoo ginnaaw suba ginnaaw takkusaan te bëgg a jëfandikoo xaatim ka tasyilin mooy comme ñambaas boo ci yokk boobaa baax da as-salawaatil mafruuda yi ci des te mooy maa bayna duhri wal asr wa maa bayna al maghrib wal isha wa maa ba'daha noonu fi mu dem doxee nga ne kon ginnaaw tisbaar ginnaaw timis ak ginnaaw gee nga boo xoolee al awsaatu xamsa yëpp bu ci nekk da nga ci yor lu leetar lañ ci gis boo xam ne si mu moo ko bindoon am ko doon leeral te moo bindoon ne xaatam bi dañ koy jëfandikoo ginnaaw suba ak ginnaaw takkusaan bindaat kenn leetar di ko leeral nag leeral nga ca la ko gën a détaillé woon ko ne ki koy jëfandikoo kamaaxuus ka laasim def ko comme werdu bu laasimam moo koy jëfandikoo ginnaaw suba ginnaaw takkusaan ki yor xafif wala kaamil nag di ko jëfandikoo kamaaxuusin ka laasim kooku mooy jëfandikoo
wérdul xaatam bi maa bayna duhri wal asr wa maa bayna xisha wal maghrib wal xisha wa maa baxdaha ay wa maa baxdal xisha ñoo fa ñetti waxtu yooyu la léegi da nga xool ne bi nga xam ne moom waxtu bi ñu koy jëfandikoo bële bu dikkee sañ na koo buux da boobaa kopp doole kon kat ginnaaw moom boo jëfandikoo xafifa kaamil mën nga jëfandikoo xaatam ci ginnaaw suba ginnaaw takkusaan waaye boo jëfandikoo xafif wala kaamil moom mooy doon ginnaaw suba xaatam tuxu ñëw ginnaaw tisbaar ginnaaw timis ginnaaw gee kon da ngeen yële kon mi ngi noonu duñ mën ne ba ëpp doole ba ëpp doole waaye daal li leer ba leer moom mooy liñ xam yett yëpp maaxuus la boo ci jël def ko comme maaxuus lay doon loolu moom mooy li leer boo ci jëlee maaxuus la waaye bu bëggee def tasyil nag sa maaxuus mooy xafif mbaa kaamil nga tasyile xaatam def ko ginnaaw tisbaar ginnaaw timis ginnaaw gee lii daal wax dëgg yàlla mooy liñ jàpp mooy liñ xam yaakaar na ne mooy li wóor nit ndax dex ga la gand nga lap ca rek ngay jàpp moo di dex kon ku xaatam gand ba mu lap ca mën naa jàppe xaatam rek di maaxuus sañ na ko ka jàpp leen waaye bu dee ci wàllu xam-xam ne ñuy jàngalee ka leeral moom li leer mooy yett yëpp boo ci jël boo ko def comme maaxuus la boo jëlee xafif mbaa kaamil sañ nga barkeeloo xaatam di ko def comme tasyil waaye ba ginnaaw suba ginnaaw safurla ginnaaw tisbaar ginnaaw timis ginnaaw gi nga jëfandikoo maa ngi jégalu baax suñu faru kàddu gi xam naa ne daa fekk may doxantu tooguma benn place moo tax mel ne luy xaw a lox noonu waaye loolu rek lañ ci bëgg a tënk incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Aliou Mbodj TV, la télévision